Amna Sow ak Seydou Sow ak Sidaat Sow ak benn boy bi fee la tëdd moom nekk ci biir kees bi moom benn ot bu defoon soog moo leen kii yoon. maanaam ñoo bokk benn bis. moo bokk benn bis bokk benn kër. ñaari góor ak benn xale ak xale bu jigéen waaw ñoo nekk ci kees bi waaw. benn famille la benn kër la kenn ki sax sama rakk la kii mooy Seydou Sow kooku sama rakk la. اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء بي فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله fi mu nekk ni mu ngi ci armeel ci yéen Jolof kër maam comme Demba Sow léegi maa ngi wane benn armeel bu xam ne benn famille la waa benn kër la Demba Kumba Sow mu teg ci Samba Abdou Sow mooy borom kër gi mu teg ci doomam Sidaati Samba Sow mu teg ci doom rakkam mooy Seydou Sow mu teg ci rakkam ku tudd Ndongo Sow ak goram Aminata Sow ak Seydou Sow ak Sidaat Sow ak benn boy bi fee la tëdd moom nekk ci biir kees bi moom benn ot bu defoon soog moo leen kii yoon. maanaam ñoo bokk benn bis. moo bokk benn bis bokk benn kër. ñaari góor ak benn xale ak xale bu jigéen waaw ñoo nekk ci kees bi waaw. benn famille la benn kër la kenn ki sax sama rakk la kii mooy Seydou Sow kooku sama rakk la Seydou moom dong la yaayam yoroon xale bu góor yéen ay kii la kii tëdd ni nekk ci kees bi moom tamit kii la tudd Samba la tudd waaye doomi borom kër gi la mooy doomi Samba Sow tamit moom ci nawet bi jàll la gaañu loolu moo tax defu ko ci biir kees bi dafa mënut ko ci biir kees bi loolu moo nekk kees bi mbir na woon nii léegi. macha allah ñu ngi leen di siyaar mbokki taalibe yi mbokki jullit yi. ñu ngi fii si armeeru Thièyène Jolof nekk si liggéeyu maam Kumba Dembal Sow daan jël ay sow da ko indi si teranga fii si keesu Serigne Touba si jamonoy 1907 bu 1912 moo waral barab bii ngeen si ñuy daal di koy fas yéene yeesal si kàttanu suñu borom di soññaan ñëpp ñu siy gën a def seen doole di si taxawaay ndax xam ne liggéey la boo xam ni wax dëgg yàlla ñun ñoo ko engagé waaye tamit wéetuñu si te lu ñu mën ak lu ñu xam ak lu ñu am yëpp ñu ngi ko siy def daal di koy sante Serigne Touba te xam ni liggéey gëm daan liggéeyal Serigne Touba di jël maanaam alalam maanaam lu mel ni lam doon muy teraangaam muy nag yam daan yor di si rat saa bu xëyee indi ko tedd ki loolu moo waral tey bi ñu yëgee ni lii am na ñu ñëw si màggal gi si leen ko fexee jaayante defar barabam bi ndax 1983 la génn àdduna amoon 105 ans kon nag loolu bu ko yàlla defee ñun ñu nekk si liggéey bi ñu ngi siy soññaan ñëpp jëmm ji nag sëtam la waaye sànq danoo ànd rek di wër barab yi ndeysaan ñu si barab bu Thièyène Jolof yi si armeer yi ndeysaan ñuy siyaare ba moom ñoom pëli yàlla dafa def Thièyène Jolof fii ci armeer yi fii la ñu ëpp ñoom fii la ñuy denc seen mbokk yi waaw cheikh bi ñu ngi lay siyaar. waaw maa ngi la sant maa ngi la gërëm gis nga armeel yi ñun sun pël yi fii ku am ku ga wàññeeku ñun fii lañ ko indee barab yi bi nga gis fii lépp
fii yëpp ay pël lañ waaw gaa yi di mel ay ñu jàpp ay seen pak di nga gis yu kam bi benn boor bi li nga gis wi yëpp ay pël lañ ñu bokk benn fi ñu jóge gis nga kees bu mag bi ak beneen kees bali ñu bokk benn kër ñoom loolu moo tax yow nag comme maanaa tey ba armel yi dañu jàpp ay kii ay pak kenn ku ne ak fi mbokkam nekk rek noonu lañ koy yéen pël yi seen diggante ak Serigne Touba ak bëgg ngeen bëgg Serigne Touba. Serigne Touba ñun dañ ko bëgg lool yow xam naa Serigne Touba ku bokk Serigne Touba daal ñun bëgg nañ Serigne Touba fonk nañ ko loolu lañ bëgg moom lañ fonk ay Serigne Touba moom kenn kamul ñu ko war defal daal ñu ko sant rek macha Allah waaye olof bi leerul nag waaw dëgg la waaw macha Allah nee na Serigne Touba moom xamuñu lu dul di ko sant waaye léegi ni doon wër barab yi nga wax ni seen mbokk yi tëdd fii nii ñu toog nii barab bii ñu toog lu tolloog juróomi nit yoo xam ne ñoo bu juróom nit wala juróom benn nit fii kees bi waaw kees bi waaw juróom-ñaari nit moo fi nekk waaw juróom-ñaari nit xam naa dama koy leeral tuuti comme ça olof bi leerul juróom-ñaari nit yoo xam ne ay mbokkam lañu rakkam mi ngi si ñoo def choc accident ñoom ñëpp faatoo ndoo tey fii si armée yi Thièyène na leen kii waaye ay mbokk pël lañu accident bi ban at la ak nan la leen dikkee choc bi yàggul daaw jéeg la choc bi biñ amee dañu jëloon benn oto seen oto sax ak seen doom moo ko doon dool oto bi def choc mu daan ñi gaañ amul ku xam ne gaañ na oto bi ba dem hôpital ñi joti gaañ oto bi dañuy foo leen dee urgence foo lañ ko jële sax yóbbu ko daara ñu ñëwaat ko fii ci yéen ñu jullandoo ko benn yoon denc na ko benn yoon fii ñu toog nii maanaam sa mbokk yi tëdd fii yëpp mooy li nga njëkk a wax doon ko leeral macha Allah kenn ki yaa ngi ni sa rakk la loolu leen bokk sama rakk bi sama yaay ñoo bokk ndey ak baay de kook yaayam moom dong la yoroon bu wóoru waaw kook daana sama rakk la sama yaay ak moom ak yaayam ñu bokk ndey ak baay sama yaay mooy mag waaw ndeysaan moom si soog bi la bokkoon ndeysaan waaw kon nag fu ñu doon dem ñoom dañuy jógoon dañu mangoon ñu am fi benn ciit ñu ñëw ciit bi yenn ciit bi ba ngoon ci jël seen bagage ñibbi ci oto bi ñu dem ba gannaaw bolal foofu lañ def soog dëkk bu ñu wax Touba Park waaw foofu lañ def ñoom ñëpp si benn kër lañ dëkk comme ni nga ko waxee benn kër la benn famille la benn kër la waaw ñett ay rakkam rek waaw macha Allah kon mbokk taalibe yi moom mi surtout Mame Coumba Demba Sow la waaye li waral jotaay bi léegi nii sax doon toog mooy leeral seen mbokk yi tëdd fii si armée yi Thièyène yi ndax nee nañ armée yi Thièyène yi ñoom pël yi mooy seen Touba ma ne ko waaw mooy seen Touba moom mooy seen Touba ndax fii seen Touba la def juróomi at te fii la soxna Fat Issa Diop waajuru Maam Cerno Birahim tëdd waaye fii la soxna Mariama Diop mi jur Cheikh Issa Diène borom ñenn ak lagan fii la tëdd kon fii nag ku fi tëdd rek maanaam jàppal ni yaa ngi am tëraayu Touba te li leen di leeral tamit mooy ñoom seen mbokk yi defoon choc daawaati géej ndeysaan ñu jógee màng mooy ñu demoon sàmbi dàkk seen i nag yi am ceet dugg si oto bi ñuy ñëw si dëkk bi si leen def choc ndeysaan lu toll ak juróom-ñaari nit yoo xam ne ñoo bokk même kër ñu tëral leen yaa ngi leen di gis seen tableau yi moo tax nag àdduna lii rek ab jàngat la waaw àdduna min naan ku nekk ak na ngay demee waaye ku nekk ak na ngay dikkee te ku nekk na ngay demee na nga koy bàyyi xel bis boo xasee ba ñëw si jamono ndax dama naan boo gisee saa su lay ñuy fàttali nit ñi di daw di fàttali nit ñi lenn rek moo tax ñuy fàttali nit ñi te xam ni da nga wax sànq am benn bàmmeel bu ñu tiim ndeysaan ngay leeral ni seen mbokku pël la dafa génn àdduna lu yàggu sama ginnaaw mais dama ni bàmmeel bi ni ma ko gisee moo tax ma naan leen sëkkaat leen ko ni ma ko gisee daa xam ne lu bees la waaw bàmmeel boobu boromam tuddul sax moom tam dafa mangoon feebar bi attaqué fo yóbbu ko Linguère foofu la gaañu indiwaat ko fii di sool fi keroog lañ ko soor sax yàggul
deful fukki fan. déedéet waaw deful fukki fan. foog ñu toll daal benn semaine la sax. benn semaine loolu nga xam ne sant rek waaw moo tax kon dañuy sant yàlla rek. waaw kon mbokk taalibe yi ñi ngi fexe gën a soññaat nit ñi waaw nga xam ne àdduna du dara. waaw wallaahi azim da man xam naa si dara am na loo xam ne si du lépp la ñuy wax waaye man mii presque depuis si suba bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi si armée yi fii lañ añee fii la ñu ndékkee te ba tey jógeeguñ fi instant yi 17h30 jot na wala mu weesu ko bi ñu xëyee 7h du matin si lañ ñëw si armée yi ñetti fan yëpp saa bu ñu xëyee dañuy nekk si liggéey bi kon bu ñu ñëwee yendu fii damay soññaat sama bopp rek ni xam ni àdduna ndeysaan du dara ndax ci yéen boo xoolee di nga ni mu bindoo tekk la def doo dégg benn riiru oto doo dégg benn riiru nit doo dégg dara lépp ni tekk waaw mi mu ne tekk noonu nit naan doomu aadama lu mu bari yëngu bis dina ñëw nga ni tekk waaw te bis boo nekk boo demee ba ni tekk nga xam ne yàlla rek ay buur ndax nit naan lu yëngu lu nekk la ko yëngu la ko ëpp doole waaye doomu aadama lay génn ruwam si moom nga xam ne kooku kenn la innama amru isha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhanallazi bi yadihi mulku kulli shay'in wa ilayhi turja'un waaw kon na ngeen xam ni yàlla rek moo fi ne waaw nanu bàyyi xel ni àdduna dara jarul kiñaan dara jarul bon dara jarul soxor dara jarul yéene nit ñi lu bon dara daru defi dara lu dul lu baax da Sëñ Abdoulaye daan na wax aka bu ne dina sonal boppam dina sonal boromam dina sonal borom waaye aka baax moom du sonal boromam kon gars yi nañu góorgóorlu tabaski baa ngi nii di jub si ku nekk la yàlla wësëgalee muy sa cër si bis bi na nga ko def tabaski du concurrence loolu dama siy profité di wax ku nekk la yàlla jagleel xam ni loolu mooy sa cër du concurrence la nga xam ni jaamu yàlla la bisub sant la diggante maam Ibrahima ak sunu borom ba Ismaïla wàcc waaw kon loolu ak cant la bisub cant nag maanaam du lenn lu dul sant rek du lenn du yàq du dara sant rek kon nan ñaan yàlla li ñu yàlla dimbalee nañ ko defal saa su ne si barke Cheikhul Khadim tey góorgóorlu waaw te yàlla moo xam waaw am na ñoo xam ni ñu ngi si hôpital yi am na ñoo xam ni ñu ngi si armère yi am na ñoo xam ni ñu ngi si prison yi am na ñoo xam ni ñu ngi si kër yi tawat mënuluñ seen bopp dara kon lu waay di def di yëngu rek di def say kii rek xalaatal ni yooyu boo sa nekkul rek waral sant yàlla liggéey Maam Coumba Demba Sow bi ñu sóobu la lay jàngal liggéey bi jàngal na lu bari liggéey bi ni ma ko gisee li nga ko songe yàlla moom mën fay rek na la ko yàlla fay bu baax waaw waaye kam nañ fi moom ci armeel bi ñun pël yi wala suñ mbokk yëpp kay ñun fi ne diñ jàppe ko maanaam fii comme niñ ko jàppe Tuuba noonu lañ ko jàppe fii te nga gis fii ay yu mel ne ay armeel fekk yaa ngi yaakaar nit moo ci fa denc waaye fekk dafa am ku kam dafa ñëw fekk jàpp foofu palaasam ñaan yàlla weer buñ ko yàlla moom rek indi ko foofu ñu bëri am nañ fi kon yi ngay gis ñu sam fi loolu moo ko indi du armée sax kenn newu fa ñu jàpp place rek loolu moo am loolu lañ def fi di man de gis naa ko ñu bëri ñu ko fi def ci pël yi waaye buñ demee ba yàlla may leen no gis nga borom kër gi mbal bi loolu la ko defoon moom tamit dafa fi jàppoon pak man heure bi ma sum borom moome nem ko indi fi njaaya moo njëkk gaañu indi ko sewul ko fi mu jàpp fee moo nekk fee fi mu jàpp foofu lañ ko dégg mooy njàgg sa mooy Samba Sow waaw ndeysaan macha allah kon santaat yàlla rek yal na yàlla doolu sutura ndax jàmbaar nga si liggéey bi saa su ne da ngay ñëw di ñu jàppale si liggéey bi wax dëgg yàlla ak ñi koy àndal ñoom Samba ak ñoom Gallo ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di ñaan suñu borom doolu ñu tawféex Yakhine TV mi ngi noonu li ko tax a jóg mooy saa su ne liggéey lu baax tey ñaan yàlla suñu borom di ñu gën a dolli tawféex di ñu xiir si lu baax numéro yaa ngi noonu ngeen di fexe di assister di participer si liggéey bi di liggéey Maam Coumba Demba Sow ndax liggéey bi lu si waaye def rek nga xam ne sa bopp nga ko defal waaw ndax ñun xam nañ si dara waaw ñun dañuy suñu lépp la ñuy jël def ko si waaw barke Cheikhul Khadim te xam nañ njëriñ li te liggéey bi gis ngeen fi mu toll du ay caaxaan moo ko yëkkati du ay wax moo ko yëkkati jëf rek a ko yëkkati kon nag képp ku si ne da taxaw ak sa jaante rek suñu borom jox la defal la tawféex jërë ngeen jëf macha allah kon Cheikh bi jërëjëf tur bi rek nga fàttali man maa ngi tudd Ndiouga Sow waaw macha allah Ndiouga Sow dëkk ci yéen Jolof jërëjëf kon pël yi mbokku pël yaa ngi noonu xam naa danoo toll si jamono yi wane pël yi digganteem ak Sëñ Tuubaa te si Yakhine TV la ko jaarale jërë ngeen jëf macha allah